Abi nongi sante yalla bu baax ndak boku mi kera bi mu ñewé kër mu mar sar lu melni rek la sumbon wa yalla may nañu ba def nañ tay lasma bi man limay wax rek moy dex bi walé bi dañu wax né dekk yi xam ño rang ci ladde guerre bi amul dekk bo xamné bi mën nga tok rek nga jakar lox ndox bi yep mbarax bi def ko équipé su fekke nak avirarma lañu wax wala wergu yaram dekk bu wouf ndox bi rek war nañu leli mbarax bi bam set wéj def ay dig yu rafet def ay débarcadère yu rafet def sax ay grand place ku ñew jakar lox ndox bi lolu suñu ko défé ku dekk ci dex da nga xamné ku fa ñew rek xamné li dekk la waye exemple so ñewete kër Moumar Sar mën nga romb dem rek da nga yaakar ana kër Moumar Sar dekh do gis dekh bi mbarax bi moko mur ko li ngeen jëk wara def na ngeen defar dekk yi ay grand place ci wetu ndox mi mbarax bi leer nañ kon lool da ngeen ko wara def leneen li moy bi projet bi ñewé dafa am lu jitu POS dafa dugg ci communauté rural ndax POS waxtaan ak population bi communauté rural bu ne def na ay zone dag nak ay zone gennana parcours di bétail gennana mari gennana fiñu samma mana fiñu béy ak fiñu samé yépp def nañ ko ay plan koy sé rural bu nek fofu koy sé yo bo am jox nañu le document bo xamné ngeen le nga waxone mo nga fa kon lolu projet bi dana su teggo ci kaw lolu dana yomba liggéey bi té nit yi xaar nañu projet bi dé nit yi xaar nañu ko bu baaxa ndox mi yaakarna hanti yaakarna rek legui nit yi naan legui ñu naan bëgg nañu dindi fi roti saret wala roti bidon wala dem ci mari ngay tank ndox loolu warna deñ té am nañu yaakar de projet bi ñew de société image biñ fi woné jigen yi di yenu kana bi yoon mo indi wuñ ay saret mbam yi ak gone yi xeen ay roti bidon rek way ay saret mbam gone yi dem daanu saret dagacer lo warna jeex leneen li moy wale ferlo bi su ouvrage na ker Moumar Sar taxawé rek wale ferlo bi dox bi day daw de fofu le bop ndox mi nak de dox bi day xonk coy jur bu ko naan da ngay mujj rek da ngay daanu kon er dañ ko wara ubbi fan yep nit yi ngi ciow ouvrage ker Moumar dañ ko wara dubbi dem ferlo jur gi mëna naan kon man ma nga rafel projet bi ma nga rafel bu baaxa baax dafa melne dafa bëgg wañi choono nit yi daf ko bëgg wañi sama kat yi suñu doon am ñaar fuk ñi dem bañ amat juro fuk baykat yi nonu la nap kat yi nonu la waye projet bi kay nanu ñaan yalla nanu yalla muuro mu nek suñu wërsek mu nek